Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Quant à cette affaire qui est très regrettable Sénégal dafa am dëkk boo xam ni du question sax ay réalité c'est que askan moom fu mu nekk ku nekk da nga war a xool nan nga koy sàmmee préserver d'autant plus que fii nekk dëkk boo xamante ni ñëpp xam nañ lan mooy taarixam moom tey jii di Cheikh Omar Diagne buñ ko tegoon xam nga boo bëggee def yenn débat yi dafa am milieu boo koy defee parce que dégg-dégg bokkul tey philosophie ñuy jàngale philosophie ci université am na yenn cours ak yenn yi buñ ko doon wax ci place publique bi réew mi day tàkk ndax ña ko war a déglu du ñoo tolloo niveau bañ koy dégloo donc wax dafa bëri ay caractéristiques dafa am heure boo ko war a wax mais surtout place boo ko war a wax moom tey jii kenn mënu koo woo ni ko ndax da ngaa contre ay sëriñ mu valider la ko ndax boo génnee vidéo xam nga le problème temps bii ñu nekk mooy ku nekk day génne benn vidéo souvent yu yàgg bu ko daggee superposé ko di nga dégg fii mu wax loo xam ne da nga naan ah non kii dafay dingat diw wala day wax diw lu ñaaw nga déglu ko ci beneen mu wax ci loo xamante ni moo tax nga ni non xanaa du kii moo doon wax li moo tax contexte bi boo ko ci génnee day indi ay problème mais en tout état de cause li am solo mooy lépp luy fragiliser dëkk nit ñi dañ ci war a def attention de tous les côtés nag képp kuy wax ci wàllu parce que religion moo àndul ak souvent raison kii gëm li gën a jafe ci àddina mooy nga jàpp ni parce que émotion la xol la cœur la croyance la croyance kenn du ko teg ci ay kii moo tax nit yi doo ko jéem a convaincre ci raison lii ngay wax lii moo tax ma wax ko sax dafay ëpp tout ce que je veux dire par là mooy ñun dañoo nekkoon ñoo xam ni yàgg nañ ñoo affabulé da ngeen a bañ sëriñ si bu ngi yéegee da ngeen dégg nga lu nekk loolu finalement ça s'est révélé totalement faux il faut savoir raison garder de tous les côtés mooy moom mi nga xam ni moom moo wax loolu yàlla xam na ni tey ku ko tàllal micro dina ni ñi xëy na nit ñi comprendre ñu li ma doon wax mais déglu ma rek man soxna si uy ma xam nga mënoon naa ni je passe mon tour wala dara parce que damaa xam ni yéen li leen arrangé mooy lépp li ñu naan faire feu de tout bois lépp lu mën a taal réew mi jamono yi déglu ma rek ñun bi ñu leen di affronte gis nga ñun bi ñu leen di affronte honorable Sira bàyyi ko mu yeggali waaye gis-gis la waaw ça va bu dee dañ koy dagg nii ak yooyu dama la bëgg a wax ni vous êtes dans votre rôle ba nangul naa leen ko pour man bu ngeen gisee luy ñagas-ñagas ngeen profitoo ci agrippé wu ci pour jéem a yëngal régime bi c'est votre droit amul problème sauf que question yi attention dafa xaw a sensible président jéemul protéger koo xam ni ay day génne war ma tarixa donc bu demee ba kër diine yi wax ci dalay leer ñépp ñoo ci am naqar cependant dama ni la wax ci yenn sujet bi moo compliqué ba nga xam ni kuy wax da ngay xam fan nga koy waxe ak ban lieu nga koy wax mais li ma leen wax tey jii mooy yéen dem leen ngeen tàllal ko micro ngeen ni ko lii lii lañ lay accuser est-ce que lii da nga koo wax wala da nga koo gëm dina ci génneel nuance yoo xam ne di nga ni ah defal ndànk xëy na kii bëggul woon wax lii am na lu mu bëggoon a wax sur le plan philosophique idéologique religieux et cetera ay divergences yu am ci biir donc c'est compliqué bëgguma toog man di défendre wala di xarab c'est pas mon rôle ci situation yu mel nii mais je pense que en tout état de cause sunu kilifa diine yi dañ leen ak sunu diine ak gëm-gëm de façon globale bu ñu bokkee ab réew ñépp ñi am gëm-gëm dañoo war a fexe ba suñuy kàddu warmaal gëm-gëmu jàmbur ndax ku nekk gëmal lu la neex mais yenn débat yi si gëm-gëmu jàmbur day indi ay réactions épidermiques te baaxul ci réew mi donc je suis très clair sur ce sujet-là en tout cas volonté wu woññi orma wala wax kilifa diine lu ñaaw kooku jiñ ngeen ñu ko ba sonn et les premiers pas posés par nos présidents ak le premier ministre war na ni la affabulation moo ci ëppoon donc ñun ñëpp dañ am raison garder ñu ñaan yàlla indiwaat dal moom xëy na il aura le temps de s'expliquer nit ñi comprendre xëy na dina ni la li ma bëggoon a wax côté bii laa ko doon souvent da doon wax naan man je parle au doué de raison man li may wax c'est pour débat intellectuel la sur des sujets ay soufisme yoo xam ni dafa am ñu kale ñu ko mën a dégg dafa am ñu kale ñu ko mën dégg malheureusement réseaux sociaux day tax sa wax même bu dee da nga koo def sa biir néeg wala nga wax ko ñetti nit boo ko filmé génn na ci mbedd mi ñëpp a ko bokk et loolu xëy na mooy indi débordement yi vraiment di nekk une situation très très regrettable